bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waa Minhaju Sunnatu Nabawiya 1 2 ba 3 ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal tawfiq fi dunya wal axira di nuyu suñu ustaas yi nekk ci kër gi di wàccee durus yu am soloy saydaati fi nekk ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di nuyu samay soppee Seyda Ramatulaay Mariama Dieng Fatima Lo Binta Diallo du nuyu madame Baye Aw ak ñaareel macha allah du nuyu sama doomu ndey Roxiyatu Njaay umul xayr du nuyu sama yaay booy du nuyu bépp membre bu nekk ci kër gi ñu ngi santaat borom bi subhanahu wa taala ñu may tal ak fekkee ba ñu mën a taxawee li nga xam ne mooy suñu émission waañ wi tey incha allah ñu fas yéene ñëwaat ak benn recette bu bees. mbokk yi kon tey suñu recette du jour bi dañuy defar croquette de poisson croquette u jën mais croquette u jën boo koy defar dafa war a am pomme de terre mais ñun à la place de pomme de terre bi ñaam bi lañ siy def ndax ñaam bi dafa bëri ay ferñeent loolu sax macha allah soo jëloon li nga xam ne mooy pomme de terre ak ñaam bi moo gën fuuf mën nga ko remplacer tamit par patate douce donc mi ngi noonu ndax ferñeent yi nga xam ne moom moo ci nekk jën lañ taamu tey parce que jën tamit dafa bëri ay ferñeent yu ci mel ne ay protéines doomu aadama yi da koy soxla donc moom la ñuy jël tey defaree ko li nga xam ne mooy croquette bi ndax croquette bi mën nañ ko defar ak viande hachée wala mën nañ ko defar ak ginaar mais tey incha allah jën lañ koy defaree. léegi ñàmbi bi moo nekk nii ñàmbi bi da nga koy xolli raxas ba mu set daal def ci marmite def ci xorom daal di koy baxal soo ko baxalee ba mu ñor nga mixé ko soo amul mixeur mën nga jël gën soo jëlee gën nga dëbb ko ba mu mokk daal di caas bi ci nekk. après nga daal di koy jël nag mélange ko ak jën bi. léegi dañuy defar suñu benn sauce blanche dañuy soxla yaourt nature boo xam ne amul suukar par exemple mooy soow bu amul suukar daal bu nature persil citron ak poobar xorom tuuti épice léegi yooyu ngay boole haché ko soo ko haché après yooyu ngay jël pour composer ko li nga xam ne moom mooy sauce blanche bi. léegi sauce blanche bi moo nekk nii léegi ngay jël yaourt bi sotti daggati ci persil bi léegi ku mu neex mën nga def cornichon mais man dama gratter kii concombre daal di koy gratter bës ndox mi ba mu deñ nga daal di ko ciy def nga jël sa benn doomu limon def ci def sa xorom poobar assaisonné ko léegi moom mën nga ko accompagner ak li nga xam ne moom mooy croquette yi. léegi ku mu neex tamit mën nga def sa sauce wala nga accompagner ko ak ay légumes sautés maanaam da ngay jël carotte navet courgette légume bu la neex daal moom ngay jël même bu fekkee temps wu haricot vert léegi soo jëlee say légumes daal di raxas ba mu set xolli nga dagg ko soo ko daggee nga daal di jël sa poêle teg ko def ci beurre wala huile d'olive ça dépend nga daal di jël légumes yëpp def ci de léegi ngay yëngal da ngay topp di ko sauté rek mooy maanaam di ko yëngal doo arrêté di yëngal ba nga xam dem ba xam ne sa légumes yi ñor na du nekk ñor boo xam ne ñor bu day mel ni lu croquant après léegi nga daal di haché persil def ci nga daal di haché tamit laaj def ci tuuti poobar tuuti xorom mi ngi noonu mën nga ko accompagner ak say croquette de poisson. léegi boo walee kii bi ñàmbi bi soo ko dëbbee léegi xam nga ñàmbi dafay mel ne luy xaw a tooy. donc mën nga jël sa ñaari kuddu mburu bu wow daal di ko ciy def pour mu neex dank léegi après nga daggati ci persil moom def ci persil bu bari macha allah ndax li nga xam ne moom mooy persil dafa am solo lool sax ndax dafa am li nga xam ne mooy vitamine C am na ay minéraux am na antioxydant lu baax a baax la ci li nga xam ne moom mooy wér-gu-yaram ndax moom dafay xeex yenn feebar yu mel ni cancer wala maladie yoo xamante ne day tax ay nit ki ay cellules am dañuy gaaw a màgget donc persil baax na trop ci suñuy togg baax na tam ci li nga xam ne moom mooy wàllu foie intestin système digestif ndax dafay soulager li nga xam ne mooy ay douleurs intestinaux yi maanaam bu fekkee nit ki dafay am ballonnement wala di constipé genre yu mel noonu kon persil bi daf ci baax trop. moo tax suñuy togg dañ ci def li nga xam ne moom mooy persil bi am na tam li nga xam ne mooy vitamine K mu nekk loo xam ne lu am solo la li nga xam ne dañu am ay problème trouble cardiaque tamit kii bi baax na ci li nga xam ne moom mooy persil bi
donc mooy suñuy togg nañ ci def persil ba mu doy macha allah. donc nga def ci ñaari kuddu mburu bu wow pour mu neex a dank mi ngi noonu. léegi suñu paree suñu croquette de poisson ñu daal di koy accompagner benn thé bisaab bu xonk ndax instant yi moom bisaab bëri na. bisaab bu xonk bi mën nañ koy def thé nekk jus bu sedd rek lañ koy def ndax bisaab dafa am solo trop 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 macha allah ndax dafa am calcium am na fer am na vitamine C vitamine B2 am na vitamine B3 ba pare dafa baax trop ci li nga xam ne sax moom mooy wàllu peau maanaam der ndax dafa am li nga xam ne tamit moom mooy collagène ni mu baaxee ci yaram noonu la baaxee tamit sax ci li nga xam ne mooy wàllu karaw ñu daal siy def tuuti rek li nga xam ne moom mooy xorom polle ak tuuti jinjeer ak citronnelle day nekk benn thé bu neex sax macha allah ndax xorom polle tamit noonu la amee njëriñ dafay faciliter digestion même chose que jinjeer bi dafa nekk yoo xam ne soo lekkee waroo si saa si rek daal di ciy teg lu sedd wala soo lekkee ba pare rek daal di ciy teg ataaya mooy thé warga bii nii lépp loo xam ne da nga ko lekk nag mu am fer daf koy absorber donc soo lekkee mën nga naan ataaya mais da ngay xaar ba ay 30 minutes wala ay 1 heure de temps après nga soog a naan li nga xam ne moom mooy ataaya donc mën nga defar sa infusion bisaab bu xonk bii nii da ngay jël tuuti rek jarul muy bëri par exemple ñaari kuddu yu mag bu fekkee da ngay def par exemple ay 4 tasses de thé mën nga jël ñaari kuddu yu mag bu dee benn wala ñaar nga def benn kuddu bu mag raxas bisaab bi moom set raxas xorom polle bi nga haché jinjeer bi léegi boo tegee ndox mi ba mu bax rek nga def ci bisaab bi def ci xorom polle bi def ci jinjeer bi rek après nga upp ko daal di fay gaz bi bàyyi ko mu infuser après soo lekkee ba pare mën nga ko naan nga suukaree ko lem nag moom mooy li gën. donc tey lii lañ indi woon ci recette du jour bi mooy croquette de poisson bi ànd ak thé bisaab bu xonk bi mu nekk loo xam ne lu am njëriñ la comme ni ñu koy waxee saa su ne rek ni jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci waañ yi ñoom ñoo mën a togg mu sell togg nag mën na sell te neex te du am bouillon waaw te du am bouillon moom vraiment jigéen ñi war nañ ko bàyyi dañ naan jigéen boo wóoluwul loxoom rek moom mooy toggee bouillon yi nga xam ne moom la ñuy defar ci usines yi mu nekk loo xamante ne vraiment dafay gàllankoor li nga xam ne moom mooy wér-gu-yaram te li nga xam ne mooy diine islam sax dafa sàmm li nga xamante dafa bëgg di sàmm li nga xam ne mooy wér-gu-yaram doomu aadama bi ndax nit ki soo amul wér-gu-yaram doo mën a jaamu yàlla mi ngi noonu donc mën nga lekk mu sell te neex te du am benn bouillon donc bouillon yi nañ ko éviter bu baax a baax dawlin bu bëri bi tamit jigéen ñi tamit nañ ko moytu bu baax a baax wala teg dawlin ba mu sens lool bay saxaar loolu tamit nañ ko éviter nekkul loo xam ne lu baax la mi ngi noonu kon bu ñuy togg tamit xorom tamit nañ koy yemale ndax boo xoolee li nga xam ne mooy tension yeeg yooyu noonu yëpp wala ay problème rein li nga xam ne mooy xorom bu bëri bi ñu consommé boo dee xool sax moo gën a dangereux que suukar bi donc mu nekk loo xamante ne tamit nañ ko limité daal waaw guddi gi tamit kuy lekk nga teel a lekk moins de gras voilà kon yooyu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mi ngi noonu kon tey lii lañ indi woon ci li nga xam ne mooy recette du jour donc recette bi tey moom maa ngi ko jagleel séeréer yi rek ndax man moom sama firdaws moom séeréer la kon tey croquette de poisson bi képp kuy séeréer sant puy rek yaay borom boo santul puy sax ñu ngi la ci xajal donc lu si jub ñu santee ko borom bi subhanahu wa taala lu ci dëng ñu xam ne ci matali doomu aadama la salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu Cheikh Ibra ñu ngi lay fay nuyu bu baax di la ziyaar di la ñaanal tawfeex fi dunya wal axira naka waa Mali ba ñu ngi ci jàmm alhamdulilah macha allah waaw ñaari kii yee paase de dañoo xawoon jagadi loolu moo taxoon mais alhamdulilah ñu ngi am tawfeex bu baax a baax waaw loolu la de lekk de moom vraiment ñu ci bëri dañuy togg lekk pour suur mais dañu war a lekk pour wér waaw xool li ñuy lekk bu baax éviter bouillon yeeg yooyu waaw war nañ ko fay moom tey moom dañoo waroon dugal ñaari recette bu ko defee rek mu compenser ñaari semaines yi passé noonu
aywa amin ya rabbal alamin aywa barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran